Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mardi 30 janvier 2024 mu mel ni mbir mu doy war rek mooy xew ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa APR rawatina ki nga xam ne mooy Adama Fall moom mii di Adama Fall ñu bari xamee ko ak Macky Sall moom mii di Adama Fall mu yëkkati ay révélation ma ngay xam ne rek vidéo Ousmane Sonko bi nekkul lu yàgg lu bees la te prison ba la ko defee moom ak garde yi ñoom rek ñoo kompaloo def bi la vidéo moom la xamle moom mii di Adama Fall nanguwul rek benn yoon ne vidéo Ousmane Sonko yi lu yàgg la moom rek loolu moom moo ko jaaxal ma ngay xam ne loolee mënut a nekk benn yoon kii di Ousmane Sonko foofee ca prison ba fa la defee vidéo yi waaye vidéo yi lu yàgg te ku ne xam ne vidéo yi nag ma nga nekk mois de juillet ci la ko Ousmane Sonko defee ci rek ci biir këram jamono yañ ko barricadé waaye daal Adama Fall mi nga xamante ne rek saa su ne ñu ngi koy gis muy défendre ki nga xam ne moom mooy Macky Sall fare ci parti bi di APR moom nag nee na daal lii mënul nekk vidéo yi ku ne xam na ne Ousmane Sonko ci prison ba la ko defee moom rek moo garde yi ñoom ñoo complot mu def boobee la vidéo